mbokk internet yi dal leen ak jàmm dalati leen ak jàmm ab jàngat bu yaa bi nga xam ne rek fas yéene nañ koo amaleen niki tey jëmale ko nag ci élection 2024 yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal ak déclaration ñi nga xam ne rek ñoom ñooy yennati ci ay candidat doore ko nag ak ki nga xam ne rek moom mooy Idrissa Seck ci jamono yi ñu toll nii nag mën nañ ne langu politique gi daal dinay jax lool bu ñu delluwee gannaaw nag fas yéene def ab jàngat bu yaa niki élection yi nga xam ne rek passé woon na fi 2012 boobu ba tey ñu daal di gisaat élection 2019 war a jubluwaat nag ci élection 2024 yi nga xam ne rek mën nañ ne bokk na ci élection yi nga xam ne rek yi nar a gën a rëb la fii ci diwaanu Sénégal loolee nag li ko waral du lenn lu dul gannaaw seetlu gi nga xam ne rek ñëpp defandoo nañ ko ci élection 2012 yi nga xam ne rek moom la ñu passé mën nañ ne bu ñu xoolee jamono booba li gënoon a tàng ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekkoon ci ay acteurs politiques waroon a jàkkaarloo di ki nga xam ne moom mooy maître Abdoulaye Wade rawatina digganteem ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ak ki nga xam ne rek moom mooy Idrissa Seck mën nañ ne bokkoon nañ ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo gënoon a tàng te tamit gënoon a mën a def lii di politique fii ci biir réew mi wante kat bu ñu seetloo ba ci biir remarque bi moom mooy ne ñoom ñëpp nekkoon ay mag ndaxte kat kenn nekk si woon ndaw lu nga xam ne rek dañuy jàpp ne bari na ndaw yu la topp ku dul nag kii di président maître Abdoulaye Wade moom mii ci ay jamonoom nag ñu baree bari di ko dëppaleeg ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko ci nekkin wi nga xam ne rek daal dina koy nekk ci doxalinam ci réew mi di Sénégal ak ndaw ñi ni ñu ko toppe woon rek mbir moomee nekkoon mbir mu nga xam ne rek ñu bari daal dinañ koy jël remarque bi kenekat kii nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko noonu la mel ci jamono bi wante nag ci ay jamonoom moom mii di maître Abdoulaye Wade gannaaw yaakaar gi nga xam ne rek askan wi amoon nañ ko ci moom nekkat gis nañu tan gannaaw ba mu daal di yéeg ci li nga xam ne rek moom mooy pouvoir bi nga xam ne nag jot na see def ay at yu xaw a limu donte nag fala ko mag daal di fekk wante kat France daal di xaddeen nekkat la ñu soxla woon dëgg-dëgg ci suñu réew mi di Sénégal mën nañ ne gisuñu ba mu daj ñàkk a gis googee nag taxoon élection yi nga xam ne rek tëggaan nañ ko ci 2012 bi ñu daal di koy folli teg ko ne tegee ci digganteem ak ki nga xam ne rek moom mooy président Macky Sall gannaaw moom mii di président Macky Sall nag daal di toog ci nguur gi ci atum 2012 mbir moomee nekk mbir mu nga xam ne rek ñu baree bari daal dinañu siy dellu si waat nekkat gannaaw bette goo xam ne rek bette na ko loolee moom moo waral ñu baree bari nekkat gëmewul li nga xam ne rek moom mooy pouvoir bi nga xam ne nag mënoon na see toog ba jóge fi defar suñu réew mi di Sénégal gannaaw nag bi mu daal dee dugg ci li nga xam ne rek moom mooy ak guuta gannaaw bi mu daal dee dugg ci li nga xam ne rek moom mooy ay problème yu nga xam ne rek yu baree bari la takku tëlimu te nag ñu jàppoon ne pour ñu génne ñu si il faut que nag dañuy am président bu nga xam ne rek day taxaw takku saa su ne fas yéene dimbali ñi nga xam ne rek ñoom ñooy aw askan woowee nga xam ne nag mën nañ ne ba jamono yi ñu toll nii ñi ngi xëy mii ni ci ki nga xam ne rek moom mooy seen président boobee nga xam ne rek gis nañ mu daal di renouveler li nga xam ne rek moom mooy ay mbiram ci atum 2019 daal di nag sampati lii di candidature am rek gannaaw nag ak janoo gu nga xam ne rek amoon na ci ay diggante ay doomi aadama ku ci mel ne kii di président Issa Sall moom mi nga xam ne nag jamono yi ñu toll nii mën nañ ne kenn déggatu ko fenn ak ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne rek révélation la dikk daal di def ci atum 2019 mën nañ ne loolee sax moo ko jural ciwte gi nga xam ne rek am na ko ci jamono yi ñu toll nii ci biir réew mi ak bitim réew ak ki nga xam ne rek moom mooy Madické donte le nag toj na fi rajax wante kat ki nga xam ne rek ñu bare bari dañ ko weddi sax du kenn ku dul Idrissa Seck mi nga xam ne rek ndaamal Kajoor mburoog soow boobu ba tey nee na kat du teggi tànkam boobee nga xam ne nag ma ngi koy teg jamono yi ñu toll nii mën nañ ne loole moom moo waral ñu bare bari nekkat jërul muy sonal boppam nekkat wat ci watis yàgg na koo def wante kat France day xëddeen nekkat la muy soxla ci li nga
nga xam ne rek moom mooy nguur du ko am donte nag mën nañ ne yile élection sax élection la yu nga xam ne rek ab jeu la nekkat mën naa ut ay yennati membre am yennati personnes yu nga xam ne rek dina tax deuxième tour daal di am su boobaa nag la mu am ak kës néew dina ko daal di fas yéene yàkkal ki nga xam ne rek moom mooy président Macky Sall ñu bari ñi seen xam-xam màcc dellu ci wàllu politique daal di jàngatee ni ni mel fekk booba nag jàngat yëpp daal di dem dajaloo ci ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko moom mi nga xam ne nag ñi ngi lam-laame ak bokkam ci li nga xam ne rek moom mooy élection yi gannaaw nag ay jafe-jafe yoo xam ne rek am na ko ak yoon moom mii nag nga xam ne rek mooy njiitalu Pastef dontele mi ngi am yaakaar que ne kat 2024 dina fas yéene participer ci li nga xam ne moom mooy élection yi wante kat ba tey mën nañ ne dara leeragul balay dara leer niki ni suba ci la 17 bi nga xam ne rek ci lañ war a janoo digganteem ak Mame Mbaye Niang gannaaw procès bi nga xam ne amoon nañ ko ci ñaari at yi nga wala sax ci ñaari weer yi nga xam ne rek jot nañ ko daal di daan yum dul tëdd nekkat benn rek buñ ko sa dollee moom nekk candidat day daal di dàqu loolee kat ñu bari di ko xaar ci niki suba nekkat est-ce que juge du def mbir minimel pour naka empêcher candidature ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko ndaxte kat ba ñu daal dee nangu rek li nga xam ne moom mooy appel bi boobu lañ waroon a xam ne nag jafe-jafe boo amul sens dina am ndaxte kat appel bi li tax ñu nangu ko peut-être mën nañu du fexe wàññi ay daan parce que bu ñu doon wàññi ay daan bu njëkk ba la ñuy teggi daan yi ni mel ci 200 millions yi nga xam ne rek kii di Ousmane war na koo jox kii nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang seen diggante ñoom ñaar nag ba tey mën nañ ne wure wa demagul a këng ndaxte kat war nañoo xam fan la wànnent di mujjee ak ay gëtam mbir mi ni mel nag nekk mbir mu nga xam ne rek ñu ngi koy topp booba ba tey wante kat lu ci mënti am danañ gis ne kat ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko bàyyiwul di deñ boobu ba tey ndaxte kat ak yëgleem ak soññeem ci lii nga xam ne rek moom mooy mbindu mi waral li ni mel ñëpp kat daal di gis kene kat moom gannaaw ba mu commencé di soññee ci li nga xam ne rek moom mooy mbind mi ñu bari jàpp ne kon nag mi ngi continuer di confirmer di am yaakaar ci ne kat lii di candidature am dinañ ko daal di mujj accepter ci mbir mi ni mel nag tax ñi nga xam ne rek ñoom ñooy patriotes yi nekkat kon dinañ continuer wëyal li nga xam ne rek moom mooy liggéey bi ndaxte kat bëgguñu see dellu gannaaw benn yoon te nag danañ ci taxawal si suñu kéemtalaay kartan ba ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko daal di daagu fi nga xam ne rek moom mooy palais wante kat li ñuy bañ moom mooy kii nga xam ne moom mooy suñu njiitu réew ci 3e mandat bi nga xam ne jamono yi ba tey sénégalais yi ñu ngi ko si xaar nii wii nii noo gi nga xam ne nag daal dinay mujj booy ci suñuy nopp loolee kat lañ sàkku nekkat nañ si indil kàddu yu leer naññ ndaxte kat fa seen nañoo ngemb seen mbër mu dem te nag bëgguñu sax muy jàkkaarloo ki nga xam ne rek moom mooy président de la République